The present continuous tense. The present continuous tense. The present continuous tense or the present progressive tense is a way to convey any action or condition that is happening right now and may be ongoing. Voilà, leçon bi nii li muy def jàngat mooy li ñuy wax the present continuous tense or the present continuous progressive the present progressive tense. xam nga moom déjà dafa nekk benn temps boo xamante ni nii li nga nekk di ko def maanaam moom lay wane dal. Par exemple li nga nekk di ko def présentement boo dee liggéey nga ne I am working, boo dee lekk nga ne I am eating, boo dee naan nga ne I am drinking, boo dee dem nga ne I am going, et cetera. maanaam ci action bi nga nekk daal di ko def donc ci lay porté wu. ok so bii ñu ne the present continuous of any verb is composed of two parts, the present tense of the verb to be plus the present participle of the main verb. C'est-à-dire ñaari part lay doon mooy verbe bu nekk di to be moom ngay conjuguer ci présent. Par exemple da nga naan I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. léegi daal di indi benn verbe indi ing forme c'est-à-dire ing. ok moom la naan ing forme. ok moom la naan present participle of the main verb. Examples I am driving damay dawal, he is having a shower dafay sangu, it is raining day taw. voilà kon nga gis ne lépp ay action la yoo xam ne da ngaa nekk di ko def. par exemple boo ne I am driving mooy damay dawal nii daal damay dawal comme nga yor sa oto di dem moo wala nga ne I am driving, ok wait until I arrive home, I am driving xaaral ba ma agsi kër ga damay dawal. he is having a shower mooy dafay sangu. to have a shower en anglais mooy sangu, donc boo ne he is having a shower mooy dafay sangu. it is raining mooy day taw nii quoi dafay taw day taw voilà.